Rewmi 24 TV. ragaluma ci benn yoon te jour bi ñu demee procès barke salaatul faate ngeen xam ne fen du bee jàpp te ngeen xam ne yàlla rek kay buur gëmu leen yàlla nag gëmu leen yonent bi xamu leen lan mooy yàlla suñu borom man nag gëm naa yàlla gëm naa yonent bi xam naa lan mooy yàlla suñu borom bokkaaliwu ma kenn ak yàlla suñu borom yàlla laa àndal yàlla laa gëm yàlla laa yaakaar yàlla laa dénk sama bopp yàlla laa dénk sama njaboot kenn mësu dégg ñu ne Ndeye Khady Ndiaye toog na di wax ba tudd keneen yàlla rek gis nga yàlla boobu nag moo may protéger fii si àdduna protéger ma feneen nag fu ngeen ma bëgg a yóbbu gis nga bis bu projet amee yàlla si boppam mooy wan boppam ngeen xam ne fen bi day jaaw te projet boobu mu ñun moom la ñu xaar te toolu seeni dul li tegal ne si dëkk bi di manipuler nit ñi lu ma gën a métti rek côté Saalum nga xam ne ñoom xamuñ la xew la waay wax ñu dëgg la yeewu leen ngeen nekk nit xam ne dëkk bi wax dëgg amul fi ay manipulation moo fi nekk man faalewuma leen gis nga yow Abdou Nguer moo xam ne sagaru nit nga yow amoo sax loo jëndee caleçon boo som ay fen si ngay lekk ay fen si ngay naan ay fen moo lay dundal man Ndeye Khady Ndiaye bii su ma xëyee lu ma sonn dinaa dem sama place di jënd sama bopp maag sama njaboot soxluma alalu jàmbur lu may liggéey ñàkk jarañu moom laay liggéey su ma nekkoon yow tey milliardaire laa bu fekkoon dama nekk fenkat comme yow kon yow mënatoo maa teg bët milliardaire laay doon mais du ma fenkat comme yow dama gëm yàlla suñu borom dama yaakaar ne bu ëllëgee su ma deewee sama loxo ndeyjoor laay njëgënaayoo te boobaa kenn du ma fa fekk du sama jëf gis nga su ma deewee sama loxo ndeyjoor laay njëgënaayoo te boobaa kenn du ma fa fekk du sama jëf lu ma liggéey rek la ma yàlla suñu borom di fay yéen nag ay doomu xaraam ngeen topp ngeen dëkk bi di manipuler topp sénégalais yi di manipuler topp nit ñi di manipuler man nag kenn mënu maa manipuler parce que man yàlla suñu borom bi laa ànd ak ab yonentam ak sama njaboot doomu xaraam yi ngeen doon sama laaj bi nag fii lay yem gis nga boo génnaatee midi balaa une heure ma tontu la man maa ngi sama kër sama numéro téléphone ku ko bëgg a am convoqué ma danga ma convoqué man nëbbatuwuma